poème bi li tax ñu def ko tey ci dimanche ji mooy li sëriñ bi waxoon sëriñ Mountakha ci bëgg ku tedd ci li mu waxoon ci àjjuma ji bërki démb moo tax ñu def ko ñu wax ni bëgg sëriñ Touba te muy dëgg moo gën lépp lu ne ci biir adduna bi te kon lu koy jëmbat di koy suuxat cey kon danañu jural lu raw tàndarma ci ton maanaam bëgg ku tedd ci kon day mel ni garab la boo xamante ni bi boo ko jëmbatee daa am ndox mu koy suuxat nag weesu yéene lu baax di ko wax di ko def moo tax ma ne ñu koy jëmbat di koy suuxat cey kon danañu jural lu raw tàndarma ci ton selon sëriñ Mountakha xalifa bi moo ko wax ci àjjuma ji sëriñ bi boo toppee ku tedd ki te mu dëggu warteef waa cay rek ndax li muy dëgg weesuwul di saytu lu baax tey moytu luy gërëmul ca yàlla ñu koy moytu di ko waxe di ko doxe di ko jëfe boole di naan sawar ga ak di naan sa kafe xuma kande waaye man mii Ahmadu sama lem ak sama suukar mooy Ahmadu Bamba mi ma bere ni mu ko soobe def ma di maawoom ni ab lawbe bu yett gën na kuur di yett kël ak xepp ak sirmi suur naa kël Bamba mi ma bere ni mu ko soobe def ma di maawoom ni ab lawbe bu yett gën na kuur di yett kël ak xepp ak sirmi suur naa kël palaa bu dul bu jënnee yekkal na ma ko li dàq lem ak suukar yi leel na ma ko nan ñaan sëriñ Mountakha mu yàgg fi ñaanit al Mustafa yi ñu yàgg fi ak mbooleem ñuy dundal sunna sëriñ bi ñu yàgg fi ci barke yonent bi amina ne leen amin ndax jar na ko amin su ne amin yàgg fi kon nag jar na ko amin waaw amin ne leen amin ndax jar na ko te ku ne amin yàgg fi kon jar na ko asalaamaaleykum man ittaba'a al-hudaa